mom cheikh omar mom mo tassare wirdo tidian fi ci rew mi ndax ñi nga xamne ci ñom la wirdo wi joge yi ñu jappé ci cheikh omar lañ ko jëlé seydil hajj malik jëlé ci mayoro mu jëlé ci cheikh omar alhaj abdullahi jëlé ci amadou mohammed ibn ibrahim al futa jali jëlé ci abou bakkar mu jëlé ci cheikh omar ñooñu doomi senegal yoyu soppi nañ kan xar kanamu tarikh senegal ci l'islam ak ci yoonu tidiane mané ba cheikh tidiane dundé da am juroom benn fukki at ak ñett la cheikh omar jiddu cheikh tidiane gëna adina ci atam ñett fukki ci xarnu ñettel bi bañ démé ba ci cheikh omar hafiz def ci khalifam cheikh omar hafiz genn adina yaatam junne ak ñaar téwér ak ñeen fukki at ak juroom ñaar batti ci khalifam batti ngi genn adina ci xatam junne ak ñaar téwér ak juroom benn fukki at ak ñeenant bes ba batti genn adina ci la alhaj abdullahi jiddu bañ ci tagué fukki at ci la alhaj malik jiddu ñoñu lu tax ma di len tudd dama né soppi nañ tarikh senegal di solo l'islam ak di solo tarikh tidiane ku ne xamna né ñom ñaar ñoñu nga xamné ñi mat ci ñun jot nañ seen dund xamné tarikh tidiane tassaro ci senegal ci seen liggéey la bayé ko alhaj abdullahi nak yalla may nako mu joggé fi dem faas bam démé japp ci seydil bashir maami serigne fi tok japp ci seydi ahmed al abdullah japp ci seydi tayib safiane ak japp ci seydi ahmed sukairi abdul karim binis ndax boba mom ijasa gi ma am du lillah buñ teunk la bam defa fa sa sogam ijasa lillah yoro tidian ngi delu fe fi li jasa ci yoro tidian ñaari fasam la man nañ la may li jasa ngay may wir do rek sama la def ken mukaddam man nañ la may ngay may wirdo di maye muqaddam muqaddam bi ngay maye du sant muqaddam man nañ la may ngay may wirdo di maye muqaddam waye ci app nangami muqaddam kuñ may nak nga mëna may wirdo wi mëna sampi ay muqaddam ci lu amut app sa muqaddam yi ngay sampi tan sampi ay muqaddam ci lu amut app loolu lañuy tidde lillah ci fiñu yoon loolu ala ñabira ci yoonu faasam bi la ko sogami dam ci baye ko joge faas ñibbi fi ci waawon la jaar mangi ben lañu won ndax l'islam rek ka don sen soxla bam jare ci won yag na fa biit alhaj malik tey ko ne bum dem xamuton sax lu tax mu tey ko be bam fa joge lañ sa xam lu taxon mu tey ko ko tey won ne ko dañuy gamu ga ngi waji ñew na nga ñew nga gamo ci man fekk na boba alhaj abdullahi amna lu doxon digante ma français yi bam genn rew mi taxu ci rew gambi moy lan moy français dañ ko neewon da joxe alhaji momar domam ak alhaji babakar ñu jang école mu bañ da mom soxla wut ci français dara soxla wut domam nek fonctionnaire da bëgg domam di jang di liggéey di topé yalla ko rek soxla wut ñu jang tuba bay ko dañ ko bay mu jang la ay doono li nga xamne mom la xam ñu dajo jang mom mu genn gaday dal anglais bi nga xamé ne delu ci na joge faas be tiwaawon nang ci seen mbax rawati nañ ñu yalla alhaj malik dafa ko boba aw ka bu ñu wax carpo carpo mo jëkona nek député fi ci senegal mom la bëlé remplacé né ko bindal ma lettre gouverneur juroom fukki dërëm la ko fay jattan boba sama bay yegut ko dé alhaj malik dafa fay ci posam né ko bindal ma borom ndar né ko alhaj abdullah ngi fi jaar di déllu anglais ke dal buñ nangu mukk mu dem nañ ko téyé mu tok fi ci senegal nim gëna ci diiné ji loolu gëna non la gëna ci seen adina ci loolu alhaj malik bind borom dar dal di jox ndigal ko manam cercle bi ci kaw rax da ko bu fa alhaj abdullah jaare nang ko tey ak lum la meuna jaral rek bu def nga xamene taguna alhaj malik mu bu ngeko ba ci gossas gi ne ko dama lay ñaan so jaare kaw rax da nga nuyu ko manam cercle ba ko manam cercle kenn du jaar ci rew di ko tek bayina man xam nga sax li ko manam cercle waye loolu lama wax mu ne bu ñew laaj tan ñu ne ko manam cercle bi fi nek moy barokar bo mo tok ci place mbay juuf mi fi nek tay da so bay demé noy ko
mu ne ko yow day Serigne Mame Ndiaye wax na ci yow da ko tuba ko ma dang sangam wax na ci yow lu baax ko ma dang sangam wax na ci yow lu baax ko ma dang yeb def nañ ci yow rapport yu baax waye Serigne Mame Ndiaye wax na da nga bañ français mu ne ko lolu amul man digare ma français dara man liggey ak jangal ak top yalla rek ay sama soxla jaadina lolu tuba yaqaluñ mako man li tuba yi doxal may sama soxla neeku ci duma len ko yaqal lu yag yag duma bejjo ñoom li am nak moy non nañ mëna sama doom jang tubab té man bo sama doom mu jangali may jang mo gëna loolu ñu amale won bama joggé fi mu ne ko loolu nga wax nang ko bind ma def ko fi ñu bind li nga xamné mom lañ la tassal bokk ñew bu gisé li nga xamné moy li nga tassal gis li nga xamné moy dëgg gi nga tok fi ci kaw wax nak ma may la kër ci kaw wax mu ne ko man mënu ma dëkk rew tubab fi ci kaw la bay rek sama métier gu wana mu ne ko dëkkal fi ci kaw wax borom xam xam nga borom xam xam yomb na xamal lamp jage ko mo gën sori ko so fiñ la fassal ba la genn rew mi ci lu du dara so nekkon ci kaw wax du mëna am togal fi so fi toge tay njabot di liggey ci taxi su nawete mayna la nga dem ci kogi bay sa tol ngay ngeen di am xaliss no rek nawet ay so wayne nena ngona mu ne ko wëral fo bëgg ci kaw wax rek mayna la e mu wër da ji fi boba kari dekk bi mu nga tollu ci tari balay jëm kat gouverneur ci ko dalé fi ba fofu kat amul sama way ñoo tajj fi ci at moma la rëdd saawé bi ak bam démé faas yobuna buum natt saawé sax yaa nga jafaas nam day bim ñëwé natt lu day nonu mën na tabax lepp waye mu giriñ ton loora tabax lim ci mëna tabax moy tabax bobu nga xamné bo xam juroom ben fu kër légui moom lañ doon éfal ba yalla satal ko ci sun jamono ñi ni yalla def na ñoom ñi nga xamne ñoo doon jexital yoonu tidiane bam ak fi muy kiko dikke di cheikh ahmad tidiane radhiyallahu anhu ak alhaji umarul fouti ak cheikh ahmad al-hafiz ak alhaji malik ak sama baye ñoom ñep seen doom ngi tok tay ci jotaay bi alhamdullilah ñi xalaat zaawiya bi mu satti ci ñi nga xamne lañ ko mebete won lolu motax mané ñi ñep war ñu sante yalla waxtane nak man duma ci gudd ma nga am ay gan yo xamne dara jaxé ci tarikh ñu sen ak dajé é ñoom ñep ñi ngi fi ci nek gis ko ndariñ la dégg ci moom ndariñ la da nga leen baye ngeen dégg ci ñoom muy sharif sayyid mohammed al habib ki nga xamne moy sati cheikh tidiane ki jitté yoon yi mi ngi fi sharif muntaha tal ki sati cheikh omar al fouti mi ngi fi alhaji abdul aziz ki doomu alhaji malik di khalifa mi ngi ni tok é bëgg na serif waxtana len swagale khalifa alhaji abdul aziz waxtana len da ngeen ci am njariñ su lolu sate na ñu ñaanal len yalla ci lu jëk lolu ma ngi gërëm ñepp di gërëm mbolé mi ñu fi tew e rawat na ñi nga xamne ñoo fi tew ci walu nguur gi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.